قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. li nga defee ci bopp yéenekaay yi tey dama koy tàmbaleek la tribune ginnaaw ba ñu ma leen ko junjee démb ci wàllu ko soble si ak yokkute geek raarate gi nga xamante ne am na ko fii ci Sénégal gennuk soble di jar maanaam kilo soble di jar ñaar téeméer maanaam 1000 francs moom tribune ñëw ceeg ñun nee na incroyable l'oignon à 1000 francs le kilogramme journal bi ñëw ceeg ñun la tribune fësal ko ci xëtam bu njëkk la denrée devient introuvable sur le marché fi mu nekk ni da ngay wër ba tas doo gis lu nduroog soble le sac de 25 kilos importé qui se vendait à 20 000 francs coûte désormais 25 000 francs ba tey ci sac bi nga xamante ne moo di 25 kilos bi jamono ji 20 000 la doon jar waaye nag yokkut nañu ko ba 25 000 francs mu mel ni soble moom mu ngay gën di manqué ci Sénégal tribune ñëw ceeg ñun te di soble importé bi journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk yaa oustaz ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar mu dëggal ko moom la Soleil mel ni ku may feelu ci wax ji nee na en tout cas njëgug soble si explication yi tax ñu daal di mën a xamle ne dafa yokku ak li tax mu yokku moom la Soleil loolu la ñëw di ci indiw lay ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di lii quotidien moom la mu wax ci lii dafa ñëw ci leneen wax ci la nga xamante ne moo di weerub juin 2023 ak jàmm ji ñu war a saxal ci sunum réew les révélations de Serigne Bass Abdou Khadre li nga xamante ne moo di Serigne Bass Abdou Khadre indi ko ciy leeral la mu ca indi mooy ne li événement yi amoon ci juin 2023 ak jàmm ji ñu nekkee jamono ji fu mu jógee ak fu mu bàyyeekoo kan moo tax lii quotidien ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle ci kàdduy Serigne Bass Abdou Khadre journal bi ñëw ceeg ñun 2400 tonnes débarquées la ñu jëlee ca bitim réew ci tonnes yi soble toll ci ñaari junni ak ñeenti téeméer ci ay tonnes lu toll ci fukki junni ñu ngi koy xaar ci réewum Sénégal donte ne fii tamit dañ fiy bay soble yaa oustaz lii quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk te dafa manqué jamono ji day na wax Dakar Times ñëw ak ñun ci beneen xët moom dafa dem ca Mali comme que ñu ngi wax ci wàllum importation waaye ñii ñoom li ñu bëgg mooy ñu importer leen jàmm maanaam ñu fexe ba jàmm am fa tentative de coup d'état ba ñu doon amal ca Niger éviter la confrontation armée loolu la ñu bëgg mooy rek ñu bañ a def yëkkati ngànnaay bi régler mbir mi ci wàllum ngànnaay journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk Dakar Times loolu la xëyee tey ñu dem ci 24 heures moom la mu wax ci 24 heures ba tey guerre ba ak maanaam guerre ba ñuy junj foofu la ca Niger yàlla bu mu am guerre donte ne ñu nga doon jéem a amal benn coup d'état CEDEAO ak Niger seen diggante jamono ji la ca am la ñuy bëgg mooy mu bañ a am benn guerre mu bañ a am benn yëkkati ngànnaay waaye ñu def ko ci waxtaan ba juboo moom journal bi ñëw ci ñun 24 heures di ci indi leeral ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Libération la mu libéré tey jëlee nee na Locritis intercepte 450 pilules de volet yaa oustaz tonton El Badou volet bi tamit mu ngi defaat yoonam lu toll ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ay pilule daal di nañu ko teg loxo ñu ko def di waa. sama nijaay waxoon na ci de. xeex ah. sama nijaay waxoon na ci. mosoon na cee wax de ba muy soog a jóg. bi mu ci wax boobu kenn xam ñu ko xam bariwul. ba muy soog a jóg jamono ji de tawaar gaal la. war nañu koo gaaw kar nag. gaa yaa ngi nu mu tuddati de xaw ma nuñ koy woowee noonu. Libération ñëw ceeg ñun Branco la patate chaude de retourner à Paris patate tonton lay ree patate bu tàng bi jër. te ma waxoon leen ne mu ngi nekkoon ci loxoy état bu Sénégal jamono ji daal dinañu ko sànni foofu la ca Paris sa Paris afwan daal dinañu ko yóbbu ca Paris mooy Branco mi nga xamante ne delloo nañu ko ca réewam moom Libération ñëw ceeg ñun ba tey géej gi ak la muy amal ci nasax ci nekkinu doomu aadama Massamba wala Massam Mbay di dëkk foofu la ca Fass Boy nee na lu toll ci fukk ak juróom benn ci njabootam maanaam ci fameem jamono ji ñu nga demoon ci benn gaal gu réer boobaak léegi mën na ñaar fukk ak juróom-ñetti fan. ba léegi dañ benn pirogue bu ñu porté disparu maanaam pirogue boo xamante ne benn gaal boo xamante ne dafa réer lu toll ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett a ngi nii te moom nee na ak njabootam maanaam famem membre famem lu toll ci fukk ak juróom-benn ñu nga ca. Libération yal na leen yàlla niit. Libération ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xamle ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Source A moom tey la mu ressourcé di Ismaïla Madior ak la mu déballé la mu indi ci kàddu ak leeral ak enquête yeeg taxawaay gi
kii di Juan Branco ak Ousmane Sonko la mu ci indi ci ay leeral moom Source A ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk donte ne juñu naa leen ko ci tënku xibaar yi Sud Quotidien mel ni ku koy leeral nee na daal Ismaïla Madior Fall sort du bois gëjoon nañu ko dégg gëjoon nañu ko dégg mais génnaat na te ba mu génnee it la mu indi ci leeral mooy ci wàllu Ousmane Sonko nee na koor wala déedéet du koor grève de la faim bi nga xamante ne mu ngi ko nekkee woon tonton n'est-ce pas grève de la faim bi nga xamante ne ba mu doon def waaw xiifal bi mu nekkee woon xiifal ko waaw samedi bi jotoon na ko arrêté ndax naanoon na café yaakaar naa nee na ndékki na waaw naan na café moom la wax ci kàddu Ismaïla Madior Fall mi ñu dénk ko wàllum justice fii ci sunum réew Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xatam bu njëkk ak Branco mi nga xamante ne yóbbu nañu ko ca réewam Vox Populi ñëw ak ñun ci leneen wax ci leneen Juan Branco un coup de théâtre sous les tropiques maanaam genn coup de théâtre nu ñu ko mën a tekkee waaye tonton El Badou Njaaba Njale Njaaba Njale de wóor tax ngeen neex ma yi ñaa ñuy seex ba rek c'est jar na 14 milliards Njaaba Njale de wóor Njaaba Njale nee na Njaaba Njale gi nga xamante ne def nañu ko ci mbirum Juan Branco mile ngeen baal ma Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk le ministre de tutelle évoque l'avenir de Sonko à la mairie ëllëgu Sonko ca mairie bu Ziguinchor journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ca ville bu Ziguinchor lan la ca wax boo demee tijji journal bi dina la ci indi leeral mu ngi fi dee Vox Populi ñëw ci ñun ñu dem ci beneen xët pan waaw Pape Alé Niang mooy pan observe une grève totale et refuse tout soin Sonko va mieux loolu Vox Populi leeral ñu dem nee na daal ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang mu ngi nekk ci xiifalam moom nag dogagul booba léegi waaye ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mu ngi si jàmm waaw fi mu nekk nii daal mu ngi noonu le quotidien bu ñu sukkandikoo ci justice dafa woor waa dégg ni dogagul dogagul laa damaa juum dafa mu ngi xiifal ba léegi ok mu ngi xiifal ba léegi affaire le quotidien nee na affaire Sonko Branco tonton yaa ngi reere Branco Pape Alé Niang suite et fin ba léegi ñu ngi ci suite bi ak njeexital gi fin bi bu la neexee nga wax fin comme FIN wala fin FAIM maanaam xiifal journal bi noonu la defee jeu de mots ba ca xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Les Échos nee na Karim Wade lance l'opération ñibbisi yéen a ma ko doon laaj démb de naan ma ndax Karim dina ñibbisi am du ndax dafa war a ñibbisi waaw léegi nee nañ Karim lancé na opération ñibbisi daal dina woo ñu nekkoon ci PDS yëpp waaw ngir ñu préparer ñibbisi gi l'opération ñibbisi l'état se débarrasse de la patate chaude Branco état bi daal dina sànni pataas bu tàng bi nga xamante ne tey woon na ko ñu tuddee ko Branco Les Échos ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk noonu la ko junjee le mandat la mu mandaté tey jilee ñëw ci milliards lu toll ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent la ñu ko doon joxoñ baaraamu tuuma kii di ki war a ñibbisi di Karim Wade nee na accueil d'un solde de wala écueil d'un solde de 139 milliards la CREI dissoute son éligibilité rétablie retour imminent au Sénégal le mandat loolu la mandaté en tout cas nee na CREI yi moom daal dinañu ko seeyal tegaat nañu ko joxaat nañu koy droit am ci wàllu politique ak lu ni mel te it muy fas yéene préparé ñibbisi ci Sénégal téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti milliards yi fu mu toll le mandat ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk si campagne quoi waaw campagne si waaw war a ñëw campagne si waaw campagne si waaw l'observateur la mu observé tey jëlee nee na le choix de Macky et le piège de la charte taamug Macky ki nga xamante ne moo ko war a wuutu ci Benno Bokk Yaakaar ak piège bi nga xamante ne moo nekk ci charte yi coalition bi wala parti bi waaw yéenay xool bu fu ngeen ko war a mën a def rek charte coalition bi wala charte parti bi l'observateur ñëw ceeg ñun nee na candidat Benno Bokk Yaakaar xëy na kon nañ yaakaar ne coalition bi la mu ngi noonu Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo la guerre des soutiens ñoom ñaar ñii ñooy xëccoo mbir mi ñuy xool nag ku nekk fan ngay dajale ki lay dimbale jàppale la ci layel la l'observateur loolu la xëyee tey ñu dem ci point actu moom dafa demaat ca bitim réew Niger le général Souleymane Kandé en première ligne jamono ji général Souleymane Kandé nekk ca kanam point actu loolu la xëyee tey ñu dem ci direct news la mu def direct nee na Juan libère maître Babacar Ndiaye et le maire Pape Sow tonton
waaw lay ndeysaan. wallaay ndeysaan. loolu nag moom. ah. moom lu dàq loolu moom gisuma ko wax dëgg yàlla. parce que Pape dafa baax. Pape Sow. sa mère la de. non kooku suma frère la. sa frère la ok. waaw suma frère la. ok moo tax moom bi ñu waxee ni bàyyi nañ ko démb. ok daanaka tabaski la kër Ndiaye ak li wër kër Ndiaye Lo parce que dafa moom da doon def lu baax avant muy nekk maire. ok ba pare gis nga kër Ndiaye Lo. waaw ak li wër kër Ndiaye Lo yëpp suñu kër Ndiaye Lo gis nga démb. gis naa ay mag ñu jooy ndax moom. ok wallahi alazim parce que gis nga nawet bii jub si nit kër Ndiaye Lo boo mësaan dugg kër Ndiaye Lo bu tawee bu wicc la rek. doo am foo mën a jaar. ñii dañuy génn seen kër mais yooyu yëpp. kar na ko ba alhamdulilah rabbil alamin commencé na ci liggéey bu am solo. alhamdulilah waaw te loolu nag dafa jiitu sax mu nekk maire. waaw génn na ci yàlla bu mu ca duggaat. sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah. Juan libéré en tout cas xubaar moom nee nañu ginnaaw bañ ko libéré bañ libéré Juan rek mu dem ñibbi si occasion bi la ñu libéré waale ñi nga xamante ne ñoom it ku mel ni ki maître Babacar Ndiaye ak maître Pape Sow bu Sa Ndiaga Samb direct ñëw see ñun ci xëdam bu njëkk ak deful marxabat benn message. wallaay ndeysaan 4 heures du matin. deful marxabat kenn mënut a génn nañ jàmm. non keroog kër Ndiaye dafa métti de. laaj da ngay maa ngi koy nettali kii démb maa ngi koy nettali Mouhamed Samb démb. kër Ndiaye lu gépp ñu sotti fa ay alkaati. ma daal ma. yow da nga 4 heures laa xëy di génn pour xëy si. ñëw ba ci tali bi fekk tali bi ñu ko gars yi jaabante ci kaw tali bi. waaw am na ko ne ci kaw seen oto yooyu am na ko ne ci kaw kab bi. am lu mu yor nii tàllal ko nii. gën a xaaral ko nii sëñ bi foo jëm. ma ne ko damay xëy moo ñëw wañeekul. bilaay. waaye yàlla xam na ko. nga sëñ bi foo jëm damay xëy wañeekul. ma ne ko baax na amul problème baax na amul problème. neex ngaa jubal de. ah. ma ne neex ngaa jubal de. ah man ko damaa jaaxle. nga wañeeku noonu. ah nooy def fépp du saxaar. kese. xam naa ne ngémmiñam ko daf ma ko jubale daf ma ko jubale. maa da ngay seen trou bi. waaw. ñu ma wañeekul. dama ko noonu wax nag ni ko njëkk nag de waaye ma xam ne day guddal wax ni rek ma ne xaaral ma ne ko baax na amul problème. direct yow loolu la xëyee tey ci xanaa bu njëkk. dëkk bi nag neex na de. dëkk bi dafa neex. kenn du xëy sa liggéey. ah doy na waa de. metti na de. réew mi quotidien nga ne ko ci njëkk ma koy jot ma faa nekk nag ci njëkk doo nga baax na rek yow ñu yor sama kurus andi jaay. maa ko wax jàmm yoonu jàmm soriwul. yegg sa kër daal di julli fajar daal di lazim. daal lay message yow. man kay fekkul ma génn sax. man kay fekkul boobu ma jóg sax. kon teel naa ko yónnee sama message bi kon. 4 heures du ma matin koy bàyyee ñëpp Abdourahmane nag ma koy bàyyee ñëpp déggoo dem ma ne kii ma ne tonton Galo. kenn jaayul xale yu góor jàpp ne ma ne maa fa des si xale bu góor. bilaay. ma ne ko man kese maa fa des si xale bu góor jàpp ne xale bu góor jàpp nañu. ma nga damaa jaale. mais mbaa bàyyi nañ leen. waaw am na ñu ci bàyyi mais am na ñoo xam ba léegi ne bàyyeeguñ leen ñi ngi ñaan tamit état. mu dugal ci loxoom ñu dimbali leen rek. bàyyi leen xam ne ay doomu jàmbur am ñoo xam seen biir kër la leen fekk. fekk tëddoon nañu sax nag dëgg-dëgg. fekk tëddoon nañu sax nag. yëguñ sax li xew xam ne ay. ah mu bàyyi leen xam ni. ay doomu jàmbur lañ. leen bàyyi ay muy doomu noonu bàyyi ma dem. yow it bàyyi ma dem. sa ñaan gi doy na waar dina leen bàyyi parce que. nañ leen bàyyi yow it bàyyi ma dem. bàyyi rek. waaye doomu jàmbur lañ wax dëgg yàlla. leen bàyyi rek. seen i wajur dañ leen waaw bàyyi ma dem man doomu jàmbur la oustaz bu ma gaañ. quotidien Ismaïla Madior Fall. tegeel ma ñaan la rek. fee la projet. léegi waa bàyyi ma dem ngir yàlla. tegeel ma ñaan la rek. non dañ leen bàyyi. oustaz doomu jàmbur laa man it de réew mi quotidien nee na Ismaïla Madior Fall. am na sama benn rakk boo xam ne moom mooy sama fee la projet. Baye Talla ndeysaan Baye Talla Samb. Samb nga ca ndeysaan. te moom it kat dëgg-dëgg bokkul sax ñi doon yëngu mais. man nag affaire yi moom seetlu naa ni kuñ ci jàpp rek ñu ne bokkul ci ñi doon yëngu da doon doxi soxla. 4 heures du matin. day na waa de. te ñu ñaan rek nañ ñaan rek yàlla na moom daal nañ ñaan yàlla rek. ñu bàyyi man maa ngi leen lu xëy ñu ma wàññeeku. man dañ ma jàpp su ma riposte duñ ma jàpp. non yow moom doo riposte yow tapet ko. jërëjëf yow moom doo riposte. ñu ñaan daal état yàlla na yàlla
yal na yàlla inspiré leen ñu bàyyi leen. amiin ci barki sëñ Ndiaga Samb. parce que vraiment. bu Pape Sow. réew mi soo di ñëwee yow rek Pape Sow war na la recevoir yow lii yëpp jot nga ko ci dund. wallaahi ndeysaan. ñeekul réew mi ko di ñëwee affaire Ousmane Sonko Pape Alé Niang Juan Branco attentat de Yarax Ismaïla Madior Fall indi defu ko procès maanaam indi ay leeralam ci tolluwaay gi ak lañ sa jël ci matuwaay ak li nga xamante ne moo di ay dogal réew mi quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk l'info la mu informé coup de théâtre au tribunal Ndiaba Ndialle comme ni ko tonton Elbadou waxee léegi libération spectaculaire de Juan Branco en tout cas libéré nañu ko dem na ca réewam bés bi le jour nee na affaire Juan Branco dossier fast track fast track la ñuy wax mais fast track la ko tuddee en tout cas génnuk ëlëm goo xamante ne daal dafa gaaw génnuk ëlëm gu gaaw waaw du noonu ah fast track fast track du noonu bés bi les jours ñëw ci ñun ci xëdam bu njëkk soxna Fatou Yeli Faye ñu ngi lay ziyaara bu baax sama professeur damaa gëj a jot say message kay damaa gëj a jot leçon yi sama nijaay boo jotee message nga xamal ni jubati nga boo jubalee rek doo ko dégg sama nijaay tonton Elbat bés bi les jours ñëw ci ñun peuple quotidien il se porte bien il a pris son petit déj en tout cas mu ngi ci jàmm jël na ndekkeem moom la Ismaïla Madior Fall xamle ki mu ko xamal di Ousmane Sonko lay wax noonu de nee na mu ngi ci jàmm jël na sax ndékkoom waaw stade ñëw ceeg ñun wàllum tàggat yaram moom laa koy tëjee ginnaaw peuple quotidien tàggat yaram damay dem ci juróomi gaynde yi nga xamante ne gaynde Sénégal à la chasse des citizens yi nga xamante ne war nañu fesal seen bopp jamono ji ca l'Europe Premier League saison 2023-2024 moom journal bi ñëw ceeg ñun sital nañu ci ñu bëri waaw Cheikhou Kouyaté nga ca Gana Gueye mu nga ca ak ñeneen ñu mel ni ñoom Pape Sarr maa ngi ko cay seen Nicolas Jackson mu ngi noonu ak ñaxate Ibrahima Sarr Pape Sarr ñaxate ak Idrissa Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté waaw ñoom juróom ñii la Nicolas Jackson mu ngi noonu Iliman Ndiaye déborde d'ambition à l'OM Iliman Ndiaye moom mu nga ca OM géntam gi daal dina ko dund sunu lamb la ñu koy daal di ndar keppe wala ndar keppa Garga de ambulance Modja Dame Sène Liss Ndiago ak Naaru Sogas nekk benn journée boo xamante ne semi-nocturne lay doon maanaam benn combat yu bëri yu ñu dajale ci alxames ji ñu jëm incha allah ñoom ñi ñëpp ñu war a laalante li ko dalee ci suba gi ba ci ngoon gi wala guddi gi sunu lamb ñëw ceeg ñun di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk moom moo daal di ndar kepp ëttu tënkuk xibaar yi la pensée du jour di kàddu yi maam El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh yal na yàlla yokki leeram njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxaw leen ba ñu mën a yeggali mission bi à merveille macha allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na daal maslaa baax na waaye moytul mu jur ñàkk a fayda maslaa baax na lool waaye moytul mu jur ñàkk a fayda parce que yenn saa yi tamit nga wane say bëñ ñu xam ne ki lay màtt saa su nekk wan ko ne yow it mën nga màtt waaye da nga melul ni moom moo tax yaa ko gën xam nga ki dëkk di la matt yow bul màtte waaye da ngay siiñ sa bëñ rek wane ko ne am naa ay bëñ yu mën a màtte waaye damaa civilisé waaw kay man du ma màtte du ma màttante moo tax am na loo xam ni boo toppee sunu kilifa diine yi sunu mag ñu baax ñi seeni kàddu am na loo xam ne du la jaaxal ci sa àdduna déedéet doo fayantoo doo sànni parce que sëñ Abdou Aziz Al Amin turandoo moom dafa wax ni ki lay sànni xeer te xeer bu mu la sànni nga wàññee ko far ko sànniwaat ko moom li mu bëgg mooy nga tardé yow doo dem ndax moom tardé na ba pare tardé na pare te yow doo dem yow daf lay tardé kon dëgg-dëgg kàddu yu am solo la yal na yàlla defal ñu dégg ak topp incha allah